des indépendances, ce qui a fait que le Sénégal, qui était bien parti en 1960, avec des pays comme la Corée du Sud, vous avez vu la comparaison qui a été faite dans la présentation, mais aujourd'hui, malheureusement, tous ces pays-là avec lesquels nous avions le même PIB, aujourd'hui, sur l'indice de développement humain, nous ont dépassé sur tous les plans. Mais c'est ce rattrapage-là, ce plan de rattrapage que le gouvernement veut faire avec un type de financement qui est complètement différent, en s'appuyant sur notre développement endogène, c'est-à-dire sur ce que nous avons comme ressources propres, que le pays puisse émerger considérablement et arrêter de s'endetter lourdement et de s'endetter pour ne pas servir le développement. Donc aujourd'hui, le Sénégal va changer de paradigme. Aujourd'hui, nous n'allons plus endetter le peuple sénégalais parce que l'endettement est payé par le peuple sénégalais. C'est l'argent du contribuable sénégalais. Et aujourd'hui, ils ont assez joué de nos finances publiques et aujourd'hui, nous avons fait le constat que ça ne peut plus continuer. Maintenant, on marque la fin de cette gabegie que nous avons connue dans ce pays depuis plus de 60 ans. Maintenant, c'est l'ère nouvelle, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, un nouveau départ vers la bonne gouvernance, miser sur le capital humain, former des ressources humaines de qualité et investir dans les secteurs stratégiques comme l'agriculture, comme la santé et l'éducation pour permettre au secteur privé donc, de reprendre des forces et vraiment de repositionner le Sénégal dans la sous-région, dans le continent et dans le monde entier. C'est ça vraiment la vision globale et nous sommes très satisfaits. tey bi ñu dégloo wax dëgg yàlla présentation bi sunu xel sedd na parce que dañu gis ni képp koo xam ne yaa ngi doon sikki sàkka que li ñu fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne Sénégal dañu am yaakaar ci moom yaakaar ci ñi mu àndal nga xam ne ñu ngi ciy jiital le premier ministre Ousmane Sonko ak ñi mu teg nga xam ne wax dëgg yàlla biñ ko falee ba léegi yaakaar juddu na te réew mi ñi ñëpp naan mi ngi ne tekk dara yëngutuwul mais c'est parce que li ñuy dund nii yàqute gi daan am ci Sénégal di dem di leb alal joo xam ne fi nga koy dugal amalul njariñi réew mi dem leb loo xam ne ay taux d'intérêt yu mag a mag la am bor boo xam ne sénégalais yi ñoo koy fay te li nga leb lépp ci ay caaxaan nga ko leb ko ci loo xam ni dafa ëpp doole li nga mën léegi nag ñu ni kon ñun dañuy wax nit ñi dëgg mooy wax leen fi réew mi toll ak yàqute yi fu mu toll ñu xool nag nan la ñuy def ba jubbanti ko nag mooy ginnaaw bi ñu waxee dëgg sénégalais yi wax leen yëf yi fi mu toll ak yàqute gi fu mu toll ñu wax leen yan yoon la nar a jaar ba nga xam ne yoon yi nar a jaar dañ koy teg ci dëgg ba noppi nag soppi doxalin mooy dootu ñu jël alalu Sénégal di ko pasaree kon dañuy gérer réew mi teg ko ci yoon kenn du jël réew mi di ko caxatee beneen bi nag mooy ñu jël nit jiital ko tàggat nit ñi tàggat leen ci fi nga xam ne fa la xarala yi toll ci àdduna bi ba nga xam ne réew yi ñu tollooloon bi ñuy jël sunu indépendance tey ñu raw ñu fukki yoon ñooñ ñu mën a fexe ba dab leen nu leen di dabe mooy dañuy ñëw ñun Sénégal ñu tegaat ko ci yoon tegaat Sénégal ci raay yi léegi nag loolu ni ñu koy defee muy xaalis bi nga xam moom lañ daan leb niñ ko daan lebe bitim réew di dem di leb ay taux yu bëree bëri dañ koy dindi jël économie joxaat ko sénégalais yi maanaam jël sunu li ñu moom ñun suñu bopp ñu xool li ñu man ñu doore ca waaye duñ jël loo xam ni dañ koy jëli jéggaane ko bitim réew te ñun attanuñu ko ba nga xam ne loolu nga xam ne mooy développement bi ñu doon jéem a won nit ñi la ca biir sànkar la léegi nag dañuy wax dëgg nit ñi jaarale financement yi ci fi nga xam foofu la war a jaar di lépp li ñu attan xam niñ koy fayee ba noppi nag jiital sunu secteur privé national maanaam ñi nga xam ñooy dund suñu réew dooleel leen ba alal ji dootul dem bitim réew lépp lu fi yëngatu ci koom-koom bi desaat ci réew mi ba ndóol gi sénégalais yi nekk ñu mën cee génn ba jafe-jafe yi nii dund nii nga xam ne ñëpp a ngi naan réew mi dafa tar li ko taral mooy dañ doon dunde loo xam ne ñun mënuñu ko dem lépp loo xam ne attanuñu ko sunu koom-koomu réew attanu ko léegi nag dañuy jëm jubbantiwaat loolu fay bor boobu ba pare nag jël sunu yëfi bopp doxale ko sunu réew ba lépp loo xam ne mi ngi dox ci sunu réew mi ngi meññ ci sunu koom-koomu réew mu delluwaat ci sénégalais yi ba nga xam ne Sénégal dina mën a dabaatal ba réew yi ko rawoon yëpp mu mën a ñëw nag dab leen ba noppi nag yokk koom-koom bi ba ndóol jeex Sénégal ba noppi nag wuute gi doon am mooy ndakaaru jël lépp région yu sori yu mel ni ay Kédougou ak ay Tamba ki Kolda ak ay région yi nga xam ñoo gën a sori Dakar ñoom ñu gën a néewle Dakar boo xoolee ñi gën a am koom-koom fi lañ féete ñi gën a ndóol Sénégal nekk ci
gox yu fasantikoo yi loolu tamit programme bi da ko fiy jëlee mu gën a équilibré ñu gën a yemale ñëpp parce que réew lu ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a gis seen bopp. kon nag loolu jàpp nañ ni buñ ko doxalee incha allah ci at yi nu jëm réew mi dina neexaat benn xale dootu fi jël ay gaal di daw parce que réew mi dina fi mën a juddu màgg fi ñu tàggat ko fi ci nin ko war a tàggatee ndax dañuy soppi ni ñuy tàggate suñuy doomu réew ba noppi nag ñu teg koom-koom boo xam ne ku nekk di nga ci gis sa bopp. Amis fidèles internautes de Xibar TV HD, encore une fois, amoon nañ plaisir, contentement de ànd ak yéen si les grands événements. Nous sommes au CICAD de Diamniadio, Sénégal 2025, agenda national de transformation pour une nation souveraine, juste, prospère et ancrée dans des valeurs fortes. Nag tey Xibar TV HD ñëw fi nga xam ne rek moom moo di Diamniadio pour l'agenda national de transformation d'ici 2050. Donc mu nekk nag loo xamante ne tey gis nañ présentation bi nga xamante ne rek le premier ministre Ousmane Sonko l'a fait donc daal di koy décortiquer sous forme d'arbre boo xamante ne donc moom la ko daal di décortiquer fi nga xamante ne rek moom moo di ci CICAD bi. yemul ci loolu waaye itam wax xar kanam gu yees bi nga xam ne rek moom lañ bëgg Sénégal doxale fii ak 2050 amaana li nga xam ne rek moo di 2025 jàpp 2029 itam ñu daal di ciy xayma ab budget bu takkoo takk boo xamante ne rek war nañ ci mën a gis beneen coppite ci naka la ñuy doxalee li nga xamante ne moom moo di koom-koomu Sénégal ak réew mi nga xam ne rek bëgg nañu am émergence bi nga xam ne rek ñi ngi koy wax loolee lépp nag ay ponk la yoo xamante ne rek du ñàkk dinañ xool ñenn ci ñi nga xam ne ñoo faree ci gouvernement bi wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorités yi ñi nga xamante ne ñoo di ministres yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di magi Pastef nag tey kenn desul ñoom ñëpp a ngi fi ku ci nekk rek dinañ la taataan yëg ci ay kàddu papa mën naa la jël rek benn interview Aïcha donc papa ñu ngi lay nuyu. ñu lay fay bi wax nan la Mamadou Gueye. Mamadou Gueye tey agenda bi nga xam ne présenté nañ ko mu fas yéene jëm incha allah fii ak 2050 tey nan nga ko gisee. en tout cas projet la bu yaakaaru na su secteur yëpp nag ndax bàyyiwuñu fenn xam naa ñi ko doon tëgg nañ ko tëggin wu tegu ci kaw yoon xam naa ne yàgg nañ ko xalaat mais dafa doon dëggee ne tey. dafa naa teg ku fi ñëw te nga nekk nit ko xam ne que ku nite nga ku bëgg réew mi di nga xam ne maanaam lii lu tegu ci secteur agriculture yi nga xam ne yële ñun moom lañ yore parce que man maa yore Union nationale 3P 3P mooy les paysans les pasteurs et les pêcheurs du Sénégal je suis le président national laaj nañu sunu xalaat wax nañu ko biñ daataan présenté lii ñun wax nañu suñuy xalaat wax suñuy problème yi ñuy jànkonteel gis nañu ne tenir nañ yëpp en considération aussi lépp lu nga xam ne lii waxoon nañu ko ñun bëggoon nañu ko nisaroon nañu ko ñoom tenir nañ ko en considération kon dafa mel ne ñun projet bi ñun agriculteurs yi ak pêcheurs yi éleveurs yi ñun lañ ko tëggal ak le secteur informel ndax Sénégal mënut a dem te secteur informel bi doxul te itam bépp branche bu ñu laal rek kenn ku ne mën a teg loxoom ci dënnam ne lii man maa tax maanaam mu jóg kon vraiment ñi ngi ñaanal président de la République ak son premier ministre son gouvernement que projet bi ñu àggale ko mu aboutir à bon terme te it ñun ñëpp ñu jàpp ci parce que bu mënee dox rek ñun ñëpp dañ cey jàpp mais buñ leen seetaanee rek maanaam du dox ndax ñoom nekkuñ ci terrain bi ñun ñoo nekk ci terrain bi ñun ñu nekk terrain bi ñun ñoo leen mën a orienté ñun ñoo ko mën a doxal ba mu dox yéen itam ñu ngi leen di sant nag bu baax parce que li wér ba kenn mënu leen a fay ndax sunu kàddu yi fu mu àgg yéen a ko fa àggale yàlla na yàlla entre seen projet yi ba li ngeen bëgg ngeen mën ko cee am jërë ngeen jëf. ñu koy jaajëfal ñu xooli